ab xale bu góor boy atam tollu ci ñaar fukk ak juróom moom lañu faat bakkanam ca yëmbal komiko. Yëmbal komiko ab xale bu góor boy atam tollu ci ñaar fukk ak juróom mu tudd nag Pape Diaw, waaye ñu ko doon woowee Peko Jazz. Moom mi rek lañu fekk mu ñàkk bakkanam ci ab bâtiment boo xam ni nag dañu ko doon tabax. Foofe sax la defoon pulaayam di fa yare ay ginaar yu mu doon jaay ay dëkkandoom. Waaye ginnaaw bi nag rumeur yi nga xam doon nañ ko dégg rek ñu ngi wax ni moom Peko Jazz boobule dañu ko rek jam paaka ay jam-jam yu bari. Journal bi di Les Echos moom mi rek mi ngi xamle ni piste bi ñu am nag daal ñu ngi wax ni ki ko rey daf ko def ci loo xam ni nag lu mu waajaloon la, waaye daal nekkul rey goo xam ne rek dañu jàppante mu am par accident. Ba tey mi ngi xam ne ni rek loolu kon day waral nag règlement de compte lay am bu ñu lañu am moom ak ko rey. Bi ñu demee nag ci scène de crime bi fi nga xam ni fa la mbir mi xewee, fekk ñu fi nag benn trace rek buy wane ni doon nañ xeex, wala bi wane ni rek jàppante amoon na ci diggante ki ñu rey ak ki nga xam ni moo jël bakkanam. Ki nga xam ni nag mooy am ci mbir mu ni mel, wala moom mi daal moo découverte rek li nga xam ni moo di néew boobule ñu ngi koy woowee Tafa Ginaar. Moom mi tamit nekk rek koo xam ni ab yarkat la, waaye daal doon yar li nga xam moom tamit mooy ay ginaar comme Pape Diaw bi nga xam ni moom lañu rey. Moom mi sax ginnaaw bi mu ko gisee ci la rek daal di demee nag daal di woote ngir ñëw nag mbir mi nga xam ni gis na ko foofulee. Waaye daal ba tey téléphone ki nga xam ni nag moom lañu rey di Pape Diaw daal nañ ko fay fekk ci wetam mu daal di nag fay. Ginnaaw ba enquêteurs yi nag daal dinañ jël téléphone bi ngir xool nag ay dernière communication ki nga xam ni moo di Pape Diaw. Loolu sax nee nañ rek dina mën a tax ñu daal di nag mën a déterminer ana lan moo xew.